mu jeugudi gune ci lu xonku buy fenk mu jigi nak couleuram ba di soppeku mu ne nak buy fenk da fay def ndank rek ci nank rek lay daw yonentou bi na lim wax deug la kon leg leg ñom da nañ way way yo xamne ci sen jamono jahiliya wax la jo xamne deug la ku mënon way la mo way way yi sax ne majdullah fa huwa lil majdi ahlun rabbuna fis samai amsa kabira bil bina'il ali alladhi bahranna sawassawa fawqa samai sarira li lepp moko don way ba yonentou bi ñewé ñi limal ko way ya mu ne deug la yonentou bi mosna wo ben sahaba abu daud mo solo hadith bi ahmad ibn hafs mo wax mu ne ibn abdullah mu ne solo nama sama baye muy sana ibrahim ibn tahman mu jele ci musa ibn qubata mu jele ci muhammad ibn munkadir mu jele ci jabir mu ne yonentou bi ne digal nañ ma yonentoy wax ni uzina li an uhaddith an malakin min malaikati llahi azza wa jalla min hamalati al'arsh yonentou bi ne dañ ma digal ne na len solo men malaaka ci malaaka yalla yi han arsh mu ne digante ker nop bak jogara ja rek doxab tabarakallahu jurom ñaari timeri hadla man na nek sax ci hatta ala qiraya annama bayna shahmi uznihi ila atiqihi masiratu 700 ham rawahu ibnu abi hatim kon nga xamne dal malaka yalla yile ahenu arash sen reyay bak sen dole ja kenn xamuko kudul yalla arash nak nek gangunaay tekki hu ne yalla dafa cey tok wala dafa cey teud kon roba lola ko hopp motax istawa ala al-arsh gannaaw bi gaday gi amé ñenti téméré hat ci la borom xam xam ya dajé né dal istawa bi mana qahara rek moy notna ci la sha'ir bana istawa bisrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wa damin mihraqi ci lañ nak tawil lolu diko firi way ñeek lolu dañuy wax rek istawa mom yalla xam lam ci namu mo xam lam ci namu motax jamono malik imam malik ben way mosna ñew diko ko laaj ma makhna istiwa'u ci istiwa'a ala al-arsh malik ne ko al istiwa'u ma'lumatun wal kayfiyatu majhulatun was-su'alu 'anha bid'atun wa dane wax gene genne len ma mubtadi' bi ci sama neek mu genn sama keur li ken duko laaj ko na harasa ngok ak reyay ba minde fam yalla la ci minde fam yi wa yalla ko binde ci leer ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom ni mu binde kursiyu kursiyu nak mo hepp arash bo jelon jurom ñaari asaman yi jurom ñaari suuf yam nga lem ko sanni ko ci arash day melni ben jaaro bo sanni ci allab kert ndeñ bi bo bolé hon jurom ñaari asaman jurom ñaari suuf yi arash yeb nga sanni ko ci kursiyu day melni ben jaaro bo sanni timit ci all kert ndeñ yi kursiyu moma nak ganguna yak yalla la way tekki hu dafa cey tok mom la al qur'an di wax ne wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim yonentou bi neena mas samawati sab'u fil kursi illa kadrahima sab'atin ulqiyat fi tursin am riwaya bune mal kursi fil arshi illa ka halqatin min hadidin ulqiyat bayna dhahray falatin min al-ard bobo hadithu mursal la mi ngi tuké ko ci abi zarin waye boko topé tank ya du hegg ci yonentou bi su ko defé kon nak asamani jurom ñaar yeb ci kursu yu boko ci sanni min deureum bu ñu sanni ci ab hal kon kursu yu reyna yonentou bi neena wallazi nafsi bi yadihi mas samawati sab'u
wal araduna sab'u indal kursi illa ka halqatin mulqatin bi ardi falatin wa inna fadl al arshi ala al kursi ka fadl al falati ala tilka al halqati ibn jarir moko wax hadith la bob tabarakallahu ibn jarir genné nako ca tariikh at-tabari so démé dang ko ca fekk ci raqmu fanwer ak ñet waye tour timit muhammad ibn abdullah at-tamimi solo nako jëlé ko ca qasim ibn abd ibn muhammad as-saqafi mu jëlé ko ca idris qawlani mu jëlé ko ca abi zarin al-ghafari mom abi zarin moko mo genné hadith bi jëlé ko ci yonnentou bi sallallahu alaihi wasallam kon nak kursi yo ngok nonu la reey waya and ak limuy reey lepp ñi ngi ko bindi ci leer ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam nga jël lawhul mahfuz moy hali waju reey joju ñi bind dogal yi nga xamne yonnentou bang koy wax ne inna allaha khalaqa lawhan mahfuzan min durratin bayda'a safahatuha min yaqutatin hamra qalamuhu nurun wa kitabuhu nurun lillahi fihi fi kulli yawmin 60 wa 300 lahzatin yakhluqu wa yarsuqu wa yumitu wa yuhyi wa yu'izzu wa yudhillu wa yaf'alu ma yasha'u hadith la bob hafiz abul qasim tabarani genne nako mune muhammad ibn uthman moñu solo ibnu abi shaybata mom mu jele ci ibnu harith mu jele ci ibrahim ibn yusufa mu jele ci ziyad mu jele ci manam laythu mu jele ci abdul malik ibnu sa'id jubairi mu jele ci baye mu jele ci ibnu abbas muna yonentone yalla bindna lawhul mahfuz ci wursu wex ay passam nak mi ngi baye ko ci yaqutatu hamra per yoyu xonko yoyu yaqut xeytu wurus la waye ay per la da fay xonko muni khalimbam nga leer la bind ba tere ba leer la fofu nak beut bu sek yalla dana ko gende ko lupp ñetti temer yo nak juroom ben fuk ci la yalla bind ci lay wërsegal ci lay ray ci lay dekkil ci lay teral ci lay toroxal lepp rek ni ci lawhul mahfuz mom lañu tuddé lég lég umul kitab dañuy wax né wa indahu umul kitab di wax né yamhullahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu umul kitab lawhul mahfuz bu reuy bobu lepp luy xéti dogal yi nek ca li xamone ak li xam ak li xam ci bind nañ ci lepp khalimba go lawhul mahfuz go lamuy reuy yeb ci leer ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam lañ ko bindé ibnu abbas néna bo jëlé lawhul mahfuz diko lire tambali way ba la ca nek moy la ilaha illa allah wahdahu dinuhu alislam wa muhammadun abduhu wa rasuluhu faman amana bihi wa saddaqa bi wa'dihi wa ittaba'a rusulahu adkhalahu aljannata mun lawhul mahfuz sadru ba la fa nek ci tambali bo moy benn bu rahamul budul yalla moy ki wetu ho wet dine moy l'islam muhammad moy jamam ta nek di ab yonentom ko gem deugal ko deugal deheulam ya top yonentom yi da nga taxe mu tabala aljana mom batay mom ibnu abbas sax mun lawhul mahfuz wal lawhu lawhun min duratil bayda tuluhu ma bayna samai wal ard wa arduhu ma bayna al mashriq wal maghrib wa hafatahu ad-durr wal yaqut mun lawhul mahfuz momu mom de hali wala jo xamne wurus wu wex la guddu nyaayam ba mi ngi gudden digante asaman ak suuf digante asaman ak suuf doxam juromi temere had la yaatu wayam ba mi ngi yaatoni digante penko ak sow ñaari walam ye wurus la ak yaqut su ko defé kon lawhul mahfuz bu reey bobu yeb nga xamne tabarakallahu la ca nek nek na ca waye and ak lamuy reey yeb ñing ko bindé ci leer ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam nga jël asaman
muy jurom ñaari asaman ak jurom ñaari suuf yi alquran di wax ne alhamdulillahi alladhi khalaqas samawati wal arda waja'al ghulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun suratul an'am ak fi mu ne inna rabbakum allah alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayamin suratul a'raf jurom fukela ayat ñent ak ayat yu mel nona ba alquran diko wax ci bind ak asaman ak suuf ak namu reey asaman suné ak moromam doxab juromi téméré had la digënté suuf ci ak asaman sédé doxab juromi téméré had la loolu lepp ak lamuy reey ala kulli hal yalla ng ko bindé ci lér ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama suko défé nak abo jëlon tay nak yalla tambali wayu bindam bo debé wa tawret yépp dañu gëm né yalla mi ngi tambalé bind bisab dimanche ahlu tawret loolu lañ gëm ah mo nek di yahudi suko défé timit mom loolu lañ gëm bo jëlé motax ñom ngi tan bisab dimanche def ko muy sen fête bo jëlé nasarani ñom dañu gëm né muy wa linjil yalla dal mi ngi tambalé bind bi sab samedi motax ngi tan bi sab samedi def ko muy sen fête motax bo démé ki téré bu ngi tuddé al bidayatu wan nihaya da fay wax né yaqulu ahlu tawrat ibtada allah khalqa yawm al ahad wa yaqulu ahlu al injil ñom dañu wax né ibtada allah al khalqa yawm al ithnayn wa naqulu nahnu al muslimun fi man taha ilayna an rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtada allah al khalqa yawm as-sabt kon ñom ahlul injil dañ na haltina la yalla commencé bind tawret ne bisab dimanche la yalla commencé bind julit ñi ñun nak liñ gem tañu jëlé tarikh ba jëlé ko ci yonentou bi altina la yalla commencé bind lool lañu yonentou bi jangal ibnu ishaq netlina ko mo bokku ci fuqahaa yi bokku ci mazhab imam shafi'i suko defé ak hadith abi hurayra ba mune yalla dal bisab samedi ci la bind soufi yoron toy wax khalaqallahu turbata yawma sabti suko defé bisab sabti bisab sabti muy bisab tabarakallahu samedi ci la yalla bind soufi kon wax joju mo gëna wër ñi wax naan bisab dimanche la ibnu jarir lol la jël jëlé ko ci suddeyu jëlé ko ci abi malik amu jëlé ko ci abi salih ñu né wax jojja dal wërut hadith bi abi hurayra wax dal moy li gëna wër motax tabarakallahu bisab dimanche bi ci la ko ci bisab samedi kon ci la commencé alquran sumastawa ila samai dana bimne huwa allati khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fa sawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in 'alim suratu baqara ak wax gi mu wax ci banen ayene qul a innakum latakfuruna bil ladhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul 'alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين دمت فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا dhalika taqdirul azizil alim suratu fusilat aya temer ak ñaar fukku ak jurom ñent waye ayat yi le yeb boko sété da fay tekki ne rek suuf la yalla ñëk bind moy fondation bi waye nak mom la ñëk mom la mujjë talal fa bind suuf mu melni ab bal mu talal asaman bind ko ba paré do talal suuf motax benen aya jangi wax ne wal arda
ba'da dhalika dahaha waxna fanen ne allah alladhi khalaqa lakum al-arda qararan dora waxne was-samaa'a binaan wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati dhalikum allah rabbukum fa tabaraka allah rabbul alamin suratu ghafiri aya juroom ben fuk ak ñent kon ayat yoyu yeb mi ngi teki bind gi bi yalla bind asaman bind gi bind suuf ñi nek di ñaari mindeefam yu am carton ta am doole suko defé waye and ak lola lepp sen doole jek sen carton gi yeb ci leer ak sayyiduna muhammad leen yalla bind waxon na la ko bisab samedi la yalla ñeuk commencé bind lum de ko bind moy souf bu ko defé bisab dimanche ci la bind doji bisab altina ci la bind garab yi mbolem yuñ sibi ci xéti naqari mu bind ko bisab talata bisab alraba ci la bind lèr yi mbolem malay dahaba yoy gis ñu yukk ci kaw souf bisab alkhamis la len yalla bind gaynde golo yi xaji ak musi tabarakallah mbam ko yek ci haju xari yek bay yeb bisab alkhamis suko defé nak aljuma digënté takusan ak timis ca waxtu wu mujji wa ci la doora bind suñ mam adama waxtu wo moy waxtu nangu ñaan waxtu wo ci la aduna bi di tukki cheikhou tidiane bu seen yoon nek ci aduna bu tukki aljuma dal bu ngeen julete takusan lan len malan ma rek commencé hadratul juma la ilaha illallah suko defé bu yu haduna bi tukki yeen fek la ilaha illallah mu gisen la meñ ngeen dem aljana waxtu wo moy waxtu nangou ñaan bu seen yoon nek ci ñaan man ngeena ñaan ba ñaan lu ngeen xamul soxla lu gënut ci yeen wala lu ngeen xam soxla fek gënut ci yeen waye nak yeleen tuddu yalla rek ta yonentu bi neena yalla wax na ci hadithu qudsi de kep ko xamna ñaan ma mom la soxla ko ba taxna dafa tok dima jaamu ba ñaanut ma suhul lege dana ko jox li gën lima jox ñama doon ñaan motax kon mu ne yeen bu seen yon nek ci ñaan sax leen rek fu ngeen man di nek tabarakallah ngeen di tuddu yalla motax kon mu duggal ñu hadratul juma ñu nek ci ñaari ko ir yo ya nona di ir waxtu nangu ñaan mu ne bu seen yon nek ci ñaan mu nek waxtu ya hadd nabi tukki mu ne bu seen yon nek ci lola fexé leen rek ba tab la ilaha illallah mu gisen la meñ ngeen dem aljana kon nak soufa ngok ak doole ju reey jim xam asamana ngok ak doole ju reey jim xam waye hand ak lola lepp ci leer ak yonentou bi ci lako yalla bind bo jele hadithu abi hurayra ba nak dafa wax ne yonentoy wax ne ko ya abi hurayra inna allaha khalaqa as-samawati wal ardina wa ma baynahuma fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arshi yawma as-sabi'i wa khalaqa at-turba yawma as-sabti lola abi hurayra jele ci yonentou bi muneko yalla bindna jurom ñaari asmana jurom ñaari suufi al dox sen digante ci jurom benni fan suko defé nak mu not ci arasham ga ci bisab jurom ñaarel ba suuf dal bisab samdi lako bind suko defé kon nak bind ya ngok ak fan ya ñi ne ci fan ya la qiraya ñi nga xamne wa inna yawman inda rabbika ka alf sanatin mimma tu ka alf sanatin mimma ta'udun ñi ne ci suñ fan yi way ala kulli hal dal jurom benni fan lañu yalla wax waye bu koy def dafa ñuy jangal tey pour bu tay ni yalla nga xamne inma amru idha arada shay'an yaqulu kun fayakun waye waye bu bindé lu bindé fa mi ci heure bu da dir bu da gat yagge nona dafa bëgg rek lu waye man bu mu ko def ci sa sa nay def nank bu la yalla maye doole nga mëna jënd terrain jëndal tok ba ca kanam ak kanam nga doora mool bañ ne du ko tabax nga fondation faté ko bo dematé ba ci kanam nga def élévation bi yëkëti bo démé ba ci kanam nga doora def coulasse bi bo démé ba ci kanam nga doora rax bo démé ba ci kanam nga doora karalé waye ma man lepp damay def lepp ndor jugé fi légui rek ku soti lu soti ñi yak ko kenn mënu ci dara kon nank nank rek ba yoonent def lan wax ni atani minallahi wala ajlatu minash shaytan ndank ci yalla la baye ko ku koy def yaangi handak yalla yakamti perex perex
ala kulli hal ki shaytan la baye ko ku koy def ya ngi handak shaytané kon nak yalla jangal nañu tey ci bind gi mu bind asaman ak suuf ci diirab juroom ñaari fan ta bu ko neexon ci kun rek lako gëna neew lola xam kon nak inama amruhu idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun yalla ngok batay timit yalla mu mag mu tedd moma ba mu binde suuf ndaysanam dafa don jaayu du yeungatu doko don misal ci lek kat bi dal si ne ko dafa melni fonde rek buy bax yalla jël ko nak degeerale ko doj yi motax yonent bi wax na ne lama khalaqallahu al-arda ja'alat tamidu fa khalaqal jibala fa alqaha 'alayha fastaqarat fata'ajjabatil malaa'ikatu min khalqil jibali fa qala ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min al jibali qala na'am al hadid qala ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min al hadid qala na'am an naru qala ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min an nari qala na'am al ma'u qala ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min al ma'i qala na'am ar rihu qala ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar rihi qala na'am ibnu adama yatasaddaqu bi yaminihi yukhfiha min shimalihi imam ahmad mo wet ci genné hadith bobu su ko defé kon nak demal nga seti ko tirmidhi yusuf ñu solo nako ci yoonu yasid ibn haruna ci yoonu abu ya'la ñu né yalla bi mu bindé suusi da doon baj baji di yëngatu melni fondé buy bax rek ci yow sisi bi ni ko mëna déggé yalla jël doj yi rokk sék ko mu dëgër taxaw bu ko défé nak bam taxawé dëgër malaaka yi mu né ko yow yalla xamna lu ëpp doolé sa mindé fi doj xana sa mindé fi bëgg ci ëpp doolé yalla né dé rek lañu ko ëpp doolé ñu nako weñ momu ëpp doolé doj mi téy suuf ndax xamna lu ëpp doolé weñ yalla né waaw safara ko ëpp doolé dakoy ruyal ñu nako safara mu ëpp doolé weñ mi ëpp doolé doj ndax xamna lu ko ëpp doolé yalla né waaw liko ëpp doolé mom safara moy ndox fuko safara ak ndox dajé rek mu yoxu su ko défé kon dakoy fay motax ben way musna laaj ben borom xam xam neko waw bo jele sa loxo bi nga fekk nit nga pes ko mune tar joge ci loxo bi la baye ko mba ci lekh bi fekk dako pes diko laaj bi mune ko xawma fu mbaaye ko ci ñom ñaan me dana fay ba par door la tontu koka timil laaj ko neko waw bo jele ndox nga soti ko ci ndox mi nga jël soti ko ci safara yuxu goga mom ci ndox mi la baye ko mba ci safara wi waja gap way boko sete neexna tontu fo deg ay yuxu yo xamne ñaara ko sekk bu ñaar dajé tampo nganté yuxu juk rek tamal ni yuxu yam ngay soxé ko ci ka gëna neew doolé way la hëpp doolé mom du yuxu mu ko la hëpp doolé day yuxu lo way mom du yuxu motax kon nak safara yi boko soté ndox mi ci safara wi yuxu ya ci safara wala baye ko ndox mi ko hëpp doolé motax mu yuxu naka nonu timit bo jele sa loxe bi pes waja mune tar yuxu ya nga baye ko ca lekh ba de loxe be ko hepp dole motax nga deg tarja su ko defé nak ñu ne yow yalla waw safara mi handa xamna lu ko hepp dole yalla na len liko hepp dole moy ngalaw fum ko fekk fay ko ñu ne ko ngalaw ndax xamna lu ko hepp dole mune waw ab julit bu gem yalla saraxé ta nday joram ba lam joxe cham moy ba yegut ko lola mo hepp dole mo hopp doole ngalaw kon dike sarax bu neub mba sarax bu neub xamna doole de mo hopp doole lepp mag ñi dañ daan leb ne haduna lu ci hopp doole ñu ne waxa mbaane wu yaqul bopam waxa mbaane yoy nak tañ nak ñu suñu waxa mbaane yi daanaka dañoo yaq seen bop waxa mbaane xamatut ci suñu jamono ji ay laccax rek ñoo fi dess waxa mbaane wo xamne ndeysanam tu
tubayam jam tak sax ma ngay wacce mu wat bob ba melni am Moussa Ndioubli ko am nga koku do waxambaane koku du tous suko defé motax ay laccax rek ko ci gis bayam mi xam juroom ñaar fukki hat moko upp doole bayam mi xam juroom ñaar fukki hat moko gëna wër ji jamono bayu bari ño gëna wër seen doomi ño leen upp doole bu ñëk ba nak doomi yeppon doole seen bayyi mo taxone dom jeba muy jappok bayja sakop cieba doole je jey ko mune cias yekeuti walam bayje las la ci munta yekeuti mu yuxu bayje ne ko baye yekeutil yekeuti ko dara de bayje mer ne ko bul ma fonto ma yekeuti fi yekeuti fofu yow ya yekeuti wu dara ndax al waladu min kasbi abi legi nak boba nak waxambaani yakugutone bopam waye ji jamono waxambaani yu bari yak nañ sen bop ci dorogew ni di tux yi nan sangara ni di dawta daqihun dara daqihul len ni top ay jigen ni top lu ken xam ni hend di nelaw rek sa baye tabax keur gi moy jënd ko mon di courant bi di fay ya nga sa dig doole jemo jëm dara jëm ko ca dimbalé waye la sa baye xama ke neew ci gay jëm di xewlo bo ñaké sans sa baye dana dem ba dé continuer di la dekkal ci de keur gam tabaxon do continuer dekk fa jemo dara yoy yeb ak ya fus la jarna baye xel ni day gor gorlu jëm dara ku gor gorlu yalla dimbalé la ba waxambaane yakagut bopam nak ñu né mo hëpp doole ci la yalla bind ñu né waxambaane woow hëpp doole ci la yalla bind ndax xamna lu ko hëpp doole ñu né waaw jongama jum noppam man ko shaytané ya xamné bu ko méré sax mu fébar buy wax ak mom téléphone bu ko coupé mu fébar xamatu fu mu nek ñu né waaw jigen gogu hëpp doole waxambaane ndax xamna lu ko hëpp doole ñu né ha kay nelaw fu mu ko fekk jaaxanal ko nelaw fu mu ko fekk mu fatte lim mom nelaw baaxut nelaw yu bari baxul mo taxone mag ñi bañ ragal ko ndax nelaw mag ñi musuñ ko ñeme ciokas ndax mom boko ciokasé ba mu rofu la ñaara la yobbo dana la xalangal jaaxanal la ba nga sepp sa ndong gi ñaarel bi dana la fatelo lo xamone fatelo la lo xamone motax mag ñi musuñu ñeme ciokas nelaw ko xamne boko ciokasse bu la rofé dané la jaxanal sa ndong gi du ci xam faté lola lo xamone faté lola lo xamone bo xasse nek ci nelaw bo xé bo mokkano alquran mënu to tari fatiha li nga xamone ni faté nga ko ba mënu to tari fatiha qamatu la sujootu qabla ak ba'da bo fi jangone ba nek kader yoré maîtrise wala nga nek doctorat nga am ko don ko timit doto dara xamato dara bo hebo sa xam xam macc ci walu medicine xamato dara ba nga xasse bugu ci nelaw kon la nga xamone fatte nga ko mais li nga xamone fatte nga ko bo fi xamone ay meubul ba nga xam fi ay dom xam fi ay soxna xam fi ay tol xam fi ay auto bo xasse so bu ci nelaw fatte nga ko mo taxone mag ñene ñun luñuy fatte lo liñ xamone diñu fatte lo liñ amone diñu jaaxanal duñ ko soor tax yoonentu bi dum na ba genn haduna musta nelaw badiye gemu rek me xol bu du nelaw inna lahu qalban idha namat al-aynani lam yanami inna lahu qalban idha namat al-aynani lam yanami wallahi bu badiye gemé xol ba mom du nelaw bokk ba pencham yalla sahabaami ci lañ ko roy ci ñaaka nelaw neewi nelaw abubakar siddiq sayyiduna umar sayyiduna usman sayyiduna ali kibaru sahaba yeb ci lolou lañ nekkon ba alquran tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbuhum khawfan wa tama'an bima rasakna yunfiquna nonu timit lako suñ mag ñi royé départ ba ci cheikhna ahmed tijani ya dan wax mo dan wax ne yaghusul bahra man talaba al-ali wa man talaba al-ula sahira al-layali mag ñi roy ko ci cheikhna tijani sayyid al-haji malik ak new nelaw ya maulaye haji abdallah ñes new nelaw ya mam khalifa ngess mi dan wax ni dununa ba genn haduna musuma def dara ba ne soti na may tok di xaar nelaw lu ca nek dama cey nek ba nelaw fek ma ca rek dialek sama kurus ba nelaw fek ma ca dialek sama khalimba di tag yonent bi ba nelaw fek ma ca dialek sama rakka hay nafila ba nelaw fek ma ca jang alquran ba nelaw fek ma ca mais def na lamay def ma ngi pare di ciokas nelaw musuma ko def dama xam li ci nelaw motax duma ko ciokas waye ñun nak ci ji jamono ñu ciokas nelaw noko ciokasé xaar ba guddi nga ho soxna sene ko lalal ma lal ba waye bul faté sansi mbubi ñege nay
nga taxal ciuray bul fatte wacce sanke bi nga ma dakal yoy nga jaal bi ko ñew surox ci bir sanke la yemo ci jël sa bop bi wër ko ci njagenaay li nga xamne bang ko ci duggé dafa mujj surox ba melni mburu mo xamne dang koy sandwich biñ ko xotté duggal ci bagage ya nam ci suroxé sa bop bi suroxé ko ci njagenaay la yemo ci nga jaal bi ko gëm sey bet bolé ko noppi wallahi ya chakka ya chokas nelaw motax nelaw ne la billahi ya may chokas bama xamone doma chokas de famay mujj ak yow dana jaxandal sa ndongi duma ci hem lo xamone dang ko fatte lo xamone dang ko fatte motax mag ñi musuñ ko ñëmé suru dañ cey nek rek bam fekk len ja serigne hadid touré dafa dan recommander ay talibem ne len bayi len ñaar bayi len reer guddi bayi len jégenayu mu ne ko lutax mu ne fo fekk bidanti bo topé tank ya fekk fa jégenay fekk fa reer guddi waye ku bëgg mucc ci bidanti da ngay bayi reer guddi baña njegenay njegenay lo xamne rawat na bo ci dugale sa bobu surux ya ko def lolo musiba la kon mag ni ci li lañ nekkon ragal ko dina fi la guddi rek ba melni tabarakallahu abu yasid al bastami dafa mosa jang ba muy jang alquran ba yegg ci ya ayyuhal muzammil mu laaj baye ne ko li ci kuñ ko wacce mu ne ko du man du yaw yonuntu bi rek la mom la mum qumil layla illa qalilan mu jangar ba ci wata'ifatun min alladhina ma'aka muneko bi nak muneko sahabaami rek la du man du yaw muneko baye nañ waxtan neexut ba neexut ku royu yoronto bi royo ay sahabaam no ro bax ci la baye commencé nafi la guddi mom muko cey top ngor mukoy téré muneko bu hollege buma yalla boyale he magni comme ni sama yaay di boyale he matu yu ndaw yu matu mu magni mané ya ma téré hon nafi la muneko kon ñewal ni nafi la kon nak nafi la guddi ci la ciir ya nek imam junayd yu bam genné haduna amna ko ko gis ken law nako lu sa borom def ak yaw muneko masail yu ma xamone yeb sankuna ibarat yu ma xamone yeb alkuna manam masail yu ma don joxe di def ay fatwa yeb tous xam nga dal lima dimbalé ke new rukayhatun uqimaha fil layli uqimaha fil layli rak'a yu new ya ma dan julli guddi diko taxawal mom la dajé moma dimbalé kon nak ci matal farata yi ci lay nit ki nekké julit waye ki taxawé nafilé ci lay nit ki maté julit kon nak mat julit kuko bëgga don da ngay fonku di nafilé guddi suko défé nak ñu né kon waxambaané wowo jongama jile man jongama jilu ko man ñune nelaw mom luko man ñune soxla wallahi soxla fu fekk nelaw neurmal ko lo mëno ko mana nelawé yalla denk la ñent jek mba ñett mba ben nga xamé njabot gu sew wala gu mak fanano ho dépasse di nelaw ken mëno ko xamé soxla tabarakallah sa soxna genn neek nga wara duggu neek bañ na suba la amago xaram tuddu ak ciébak la koy tud la koy la ca war mëno nelaw yalla jox la njabot suba la tobaski bi amago xar xawma koy nelaw me du don yaw yaw kay matu rek ngay teddé jigen guy matu moy dana teddé nuné way yow timit salal bi dang ci teddé nuné da nga depp da nga teddé nday jor da nga jaxaan da nga teuf lu nek rek suko défé ñu né nelaw momu nak hëpp doolé mi soxla momu hëpp doolé nelaw mi hëpp doolé jongama jongama ñi ëpp doole waxambaane mom soxla lu ko ëpp doole ñu ne mbokk yu sot ay mbokk yu hand hand ga nek deug soxla lu mu reey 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 buñ ko songé daan ko mala ko wax buñu songé ciet mbokk ya hand lu ciet ga reey reey dana daanu buñu songé ngenté lu mu reey reey dana daanu buñu songé magal lu mu reey reey daanu buñu songé ziar lu mu reey reey daanu buñu songé magal lu mu reey reey daanu buñu songé ak gan pour téral ko lu mu reey reey daru wayé nak la gëna hess moy mbokk yu handut hand ci lamagne rek wayé xol ya andut tahsibuhum jam'an wa qulubuhum shatta lolo mo bari buñu dajé jayanté buñu waranté gannaaw jëwanté koka baxut ndéké li ma tuddu day nirul lé wayé alquran la mbokk yu hand luñu sombu dané ko laaj ko musa laaj ko haruna ñom ñaar dongu ñaari mbokk lañ yu bokku nday ak bay bañu hande ñom ñaar boole seen doole boole seen xol ño daane poaru fir'aun bi doon wax ne wa ana rabbukumul a'la
li firawna reey ak ñako topon lepp ci ay gangu nar ak ci armée ak ci doole ñaari mbokk yu hand ñoko daani motax yalla ne ko fa nasuddu haddudaka bi akhika wa naj'al lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man tabahukum alghalibuna luko ko may ñaari mbokk yu hand kesse kon nak juromi mbokk buñ fi hande mba fukki mbokk yu hand mba fanwer lamagn way reey ñi sembu luñ man ta daane wallahi jëm ya hande way xol ya handuñ waye mbokk yu hande bu xol ya hande wallahi luñ songu daane ko tanak mbokk nak lu yaatu la mbokk ci alquran juromi façon mbokk mo am ci alquran alquran du tuddu mbokk namu ci ko bokk ak nday ak bay mom la alquran wax ne fatawa'ad lahu nafsuhu qatla aqihi faqatalahu fa asbaha min alqasirin fofa nday ak bay la mbokuma dana tuddu mbok namu ci ko bok ak bay rek ba ngeen bok ak nday ak bay mom la alquran ne fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu ku de bay yaay mbok ye limu mo xam dañu limu ci walu nday ak bay mbañu limu ci walu bay mbañu limu ci walu nday yaay da fay toxolo ci sulus jëm ci sudus su ko defé nak su fekke yaay ji jël na sudus ba ta fekk na yow mo genn aduna amo dom amo to dara amo bay amo to dara la fa dess yeb sa mbokk ya koy donu ñinga bokk nday ak bay buñ fa nekké ñokoy jël goor ñaar jigen ben bam jeex su lola amut ñinga bokk ak bay ñokoy jël goor ñaar jigen ben bam jeex su waye nak du téré ñinga bokk ak nday rek ñom am nañ ciir buñuy kenn sudus buñ xumbé fuhum suraka fi thuluthi min ba'di wasiyatin ñoo ñoo dañu xam seen ciir bokk bokkuñ ci ñëlé su boba na su fekke ne yaay la won ak mbokk ci walu nday ak mbokk ci walu nday ak bay wala mbokk ci walu bay rek ah jeelal yaay ga jox ko sulus ba jeel manam sulus ba jox ko mbokk yam bokk ak nday rek la ca dess ci alal ja nga jox ko ñam bokk ak nday ak bay goor ñaar jigen ben bam jeex bu fa nehun nga jox ko ñam bokk ak bay goor ñaar jigen ben bam jeex kon fofu tuddu na mbokk namu ci ko bokk ak nday ak bay waye tuddu na mbokk namu ci timit ko bokk ak bay rek motax mu ne fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudusu o waye timit dana tuddu mbokk namu ci ko bokk ak fami rek ñen bokk ay sante wallahi su ngeen waxtane mbé sen bay waxtan rek fekk yena bokk motax mu dal qur'an wax ne wa ila madyana akhahum shu'ayban wa ila thamud akhahum salihan wa ila uda wa ila adin akhahum hudan demet yoy yeb daño bokku ci fami rek way bokku dara bokku nday bokku bay bokku ni mam fami dongu lañ bok kon nak lañ cey dege ndeke ko ne sante wo mu ne sante wo nga ne ko japp mu ne la japp sante wo mu ne la sisé sisé yeb bokku lañ njoben njoben yeb bokku lañ njaayen yeb bokku lañ mbayen yeb bokku lañ ña ca jolof ak ña ca salum ak ña ca kadior ak ña ca bawal ak ña ca nek hatta ba guiné bi sawo ña ca nek mali sen sante ya yoy yep comme ño bokku sante rek ño bokku dañu xamantehul rek lolou la alquran gem ba ñu ne ko yalla lo rek moy mbokk bokku fami mu ne gëna yaatu ñu bokku mecc rek sax mbokku lañ ko bokku mecc bay kat yep mbokku lañ modu yep mbokku lañ commerçant yep mbokku lañ médecin yep mbokku lañ bureaucrate yep mbokku lañ mom la alquran ne inna hadha akhi lahu 99 najah ki kat fofa ki sama mbokk mi la mangi ni awma lul ben nak muy ben wul mom mu xam juroom ñent fukki nak ak juroom ñent na ko jox mu matali téméram bi bokkuñ dara ciawa ga lañ bokk kon nak ko bokkate ciawa def ko muy sa mbokk ne sama mbokkam peul la sama mbokkam sam la ko bokk ak tol yi ngeeni bay bayal li nga mëna bay yena bokk la nga mën ta bay nga xabal ko dogal ko na lan mag ni def ta yalla tax ko bokk ngeen bokk di jaay ne sama mbokkam commerçant la bu amé lu muy jaay dimbalé ko bu ñaké marsnis nga dimbalé ko ta yalla tax yoyé yépp yéna bokk dang ko soxlaal la gëm dañal soxlaal bureaucrate yépp mbokk lañ dimbalé ko ci dossier bu légué mu dimbalé ko dossier bi kon nak ñom ñepp mbokk lañ mo taxal qur'an ne inna hadha akhi lahu 99 najja wa li najatun wahida su ko défé kon nak yalla né sa gëna yaatu loola ko bokk ak pass ngeen bokk diiné dek mbok ñan motax mu ne innamal mu'minuna ikhwatun mo ci hepp doole nak mu jigi mu ne xamna lu gëna yaatu sax waye lan la mu ne ko bokk ak bëgg bëgg rek diine mo gëna yaatu lepp waye mu ne ko bokk ak bëgg bëgg
rek mbokk nga motax ñi bokku bëgg bëgg ci lu baax yëp mbokk lañ ñi bokku bëgg bëgg ci lu bon yëp mbokk lañ ñu bon ñi nak réussir nañ ko mais ñu baax ñoko réussir motax naan kadi sangare yëp mbokk lañ mbokko nañ nak motax bo xamul lo naan dem ci bistro ba sax ñu may la nga naan tuk kadi sigareer yëp mbokk lañ motax ku ci ñak meego sa morom jox la nga tuk waye timit fecc kat yëp mbokk lañ ku ja fecc duggal sa morom wala nga xalal ko geewmu fecc nangu nañu and waye nak problème bi timit borom xam xam yi ñu bax ñi ñepp mbokk lañ waye nak ñoña buy jafé jafé di am fofa lay amé waye ñu bon ñepp nangu nañu bokk mum dal qur'ané anna sa'na ma fi sudur min ghillin ikhwanan kon mbokk ngo ay mbokk buñ handé ci li luñu songu dan ko mo xam da ngayena bokku men ngeen bokku sotlanté mo xam da ngayena bokku gaño bu ngeen bokké sotlanté da ngayen dem da ngayena bokku mecca su ngeen bokké sotlanté dem da ngayena bokku bëgg bëgg su ngeen sotlanté dem da ngayena bokku diiné su ngeen sotlanté dem waye lu ngeen jëmaati mënul leen ko ta ngayeni bokku yu and rek wallahi and ga desna and ak jëm la waye du and ak xol kon nak mu ngo kon alquran wonne ne dal li hepp doole moy mbokk yo hand kon nak mbokk yo hand ngok ño hepp doole lepp nek ci kaw suuf lol lepp mang ko genné won rek ci asaman mu am doole mek suuf ak la ci haju te lepp yalla ng ko bind ci leer ak yonentou bi comme ni mu bindé sallallahu alayhi wasallam geej geej li ci haju nga xamné geej yeek dex yeek yep ndox ma fa nek ak jeen yeep yalla ng ko bind ci leer yonentou bi mom la alquran di wax إنه هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون لولا اللب لم يريب أغنان وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا سورة الفرقان آية 53 لب yalla ko bindé ci lèru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nak yonentou ba ngok nga xamné tabarakallahu moy ciosan yi waye moy lèr yi moy nuruhu awalul wujudi wujudan waye nak huwa aslul usuli wal anjali waxon na la ko ca nurul basar tabarakallahu cheikh al islam wax ko fi sirati khairil basar lolu mi ngi ci kon nak yonentou ba ngok ni yalla jele leram gi denku ko hayawan yi waxna la ko nim ko jele denku ko nabad yi waxna la ko nim ko jele denku ko jamadat yi waxna la ko nim ko jele denku ko geej yi waxna la ko nim ko jele denku ko asaman ak suuf ak arasa kursiyo lawhul mahfuz waxna la ko boma topé suba ci waxtu wi ma wax la niko yalla denké suñu mam ju tedda ja adama nak muy wara jaar ci mom di soxé ko ba wara ñew ñu mëna dugg ak yeet ci waxtani suba ci waxtu wi lay doon inshallah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi